taw dunya yaqul kitako ataye borom Tuuba bismil xadimi barkeb kenn dul jóg ci di ko sant hamdan wa shukran li shaykhina wa kulliyatina borom Tuuba noo ngi nuyu bu baax ak siyaare waa ahlu xasida hisbullahi kennal borom Tuuba di ci jiital asadul amin di ko joxaat wàccuwaayam ngir ku tedd ki waaye noonu la ñuy nuyoo bu baax jëwriñu liggéey bi di Serigne Cheikhouna Diop Mafatihul Bichri di ko teg ci loxol Serigne Alhaji Diouf mi ko fi nekkal ak mbokki murid yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun jotaay bi di siyaaraat bu baax Serigne Mame Cheikh moom mi nga xam ne moom lañ fekk ci waxukaay gi ci kaddu yoo am solo yooyu nga xam ne doon na ko jàllale ci suñ diggante ak sëriñ bi di tuub bu baax a baax ci yéexa agsi gi di ko jéggalul murid yëpp rek kon xam naa su ko defee Serigne Mame Cheikh ndegam murid yi ñoo ngi woon fu am solo ndax fi nga tàmbalee rek daa nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la te moo di kenn ku tedd ki ak maggu sëriñ bi fii may waxee yow day mel ne Serigne Mame Cheikh murid yëpp a ngi ci kaw wala waaw gaa yi fi mu ne moom xam naa ñoqale rek ne nga sekk di faral di waxe ñoqale rek jëm si kaw ay sëriñ bi day xam naa kenn daa xamul lu mu doon moom sëriñ bi day kenn xam naa si moo daal kenn borom toogi daa xam naa moom papa woo nga dikkal ñu ci ndegam murid yëpp a ngi ci kaw dañ leen di jéem a fekk ci kaw ci kenn ku tedd ki sëriñ bi day daa wax ni ki nga xam ne jug na ngir xam ko jant ba yàlla njëkk a bind mu njëkk a sox koo xam ne booba nga jugoon ba jamono jii ñuy waxee ak yow sëriñ bi nee na yaay ku ko gën a umpale loolu di dugg ci kenn ku tedd ki sëriñ bi tamit ci ak kenn na ma ko màggam nu ne waxee na ko nu ne tamit jëfee na ko am na bis ku koy bësal di ko bësal ba ci yàgg mu àgg ci li ñuy wax ab tànk ci ku tedd ki muy xalam tànk bi sew gi maanaam ciy tànk bu sew gi di ko xalaat sëriñ ne ko tànk bu sew bii ngay gis tànk boo gis mu dijj rek la tax mu dijj mi ngi bàyyi ko ci tànk bu sew bi nii loolu de ci kenn lay dugg moo tax ku mat a ber la waaw moom daa beru ci lépp suñu Mame Cheikh loolu daxaa du so rek mag moom nga xam ne daa jóge woon këram dañoo njëriñ bi mu tollee fa sore mu dégg kàddu sëriñ bi mel ni ay écho ci njëriñ mooy rajo écho loolu jaaxal ko lool ba muy wax ci xelam naan man daal kii xam ma nit la xam ma jinne la xam ma lu mu doon daal waaye bi egsee rek sëriñ bi dana ko diw soo jëleen sa baaraam sànqaleñ bii tàmbalee fi asamaan si daana si penku di xotti ba fam daana si soowu taxul nga xam ki ma doon kon xam ko moom daa faat waaw moo tax mu ne wa misaal yi faata waaw wa misaal yi faata sukk lii laa yura abadan ku mel ne man dunu ko gis abadan ba faw dafa naan sakk lii ba fi daaree ni sakk lii laa yura Cheikh Mamadou Fadal wax ne yow miy wër ku mel ne Serigne Touba defal ndànk ku ni mel doo ko teg bët waaw ku mel ne Serigne Touba faat na loolu moom si jëm moom da ka daan waxal boppam ndax dadaa wax naan daa ma sa laaj mag ñi ne leen lan mooy seen làkku xol kenn ku ne wax lay sa làkku xol ci ne bis sàngam diw defal na ma loo métti nangam kenn ku ne wax mu ne man sama làkku xol mooy tudd ma di tudd góor tudd ko di tudd góor waaw daan ne buñ ko defee ma yàkkam bis penc ci taxaw cay Serigne Touba moo tax daana wax daan ne képp koo xam ne ñoom mooy tudd di la tudd dañoo bokkul benn jotaay ndeysaan waaye buñ bokkee benn jotaay nga génn ci xol yi génn ci xel yi Mame Cheikh da ngaa wax ne sëriñ bi dafa wax ne ku ñuy tudd di ko tudd dañoo bokkul benn jotaay waaye suñ bokkoon benn jotaay daa njëkk a wax ne sax ku may tudd di tudd waayam xamuma mbaa xamul waayam ndax su ma xamoon wala mu xam waayam du ma tudd di tudd waayam ku may tudd di tudd waayam man ak waayam sax dañoo bokkul benn jotaay waaye suñ bokkoon benn jotaay mu génn ci xel yi génn ci xol yi làmmiñ yi sax duñu ko tudd ndax loolu Serigne Mame Cheikh dañ koy yemale ci fii wala maanaam mën nañ ko déggee ci faneen déedéet loolu koy sëriñ bi daa bind xam nga boo ko waxee ko gàttam xel mën na koo jël moom la ko nit ñi
waaye loolu ñëpp a ci yem ndax sëriñ bi daa wax daan ne sakara nii hinda jamihi jundihi raamu siyaarati mahan min hindihi raamu siyaarati mahan min hindihi nga xam ne yàlla moo xëy bis dajale kuréelam ba ñu wër ko mu toog sa digg ba di sant sëriñ bi ak di ko waxtaane di sant sëriñ bi ak di ko waxtaane waaw ba nee ba waxtaan wi neex nag ba mu tàmbalee dugg ci sëriñ bi di ci xuus yàlla li mu neex neex nga xam ne si moor wax nañ ne gis yàlla moo dàq dem àjjana loolu lan wax de kon ginnaaw gis rek waxuma daal di toog ak moom kon toog ak moom beneen affaire la dana wax ne malaaka yi xamuñu ko dul yàlla waaw ndax wa annahum xalaqahum min nuuri rabbuhumul baaqi bilaa takdiir kon leer na ñoom ak leer lañ koo xam ne dañ leen di bind ci leeru suñu borom bi nga xam ne kon ñoom xamuñ loolu yàlla te moom rek moo leen mën a yëngal waaye keroog bis ba yàlla toogee seen biir di waxtaani sëñ bi ak di ko sant moom yàlla moom la muy neex daa mujj génn ci xolu malaaka yi génn ci xelu malaaka yi génn ci xelu malaaka yi génn ci xolu malaaka yi waaw ngir kan si maam Cheikh taxawal foofu si maam Cheikh li nga wax daa mata jàngat yàlla ak na mu màggee malaaka yi toog ak moom mboolem nag hinda jamiha bu ci génn kenn mboolem malaaka yi borom daraja yaak ndax malaaka yi dañoo sutante tolluwun ay borom yi daraja lan ci mboolem malaaka yëpp la dajale di sant sëriñ bi ci biir sant gi muy sant sëriñ bi ci la malaaka yi bëggee ci loolu ba seen xel génn ca yàlla moomu bi seen xel génnee ca yàlla ana lu xew foofu suñu maam Cheikh sëriñ bi daa wax daan ne bi toogee di waxtaani sëriñ bi ak di ko sant mooy wax ne raamu siyaarati waaw xam ne ñoo mujj moom sawatu leen dara ñu ne léegi ñoom ñu ne yàlla kon kooku ngay waxtaani ak di ko sant raamu siyaarat yi dañoo sakku ci yow dem siyaara ji ko raamu siyaarat yi mahan min hindihi waaw nga xam ne la yàlla di neex tudd gi yàlla doon tudd sëriñ bi nga xam ne jotuñoo ji sax sëriñ bi waaw suñu maam si loolu mën naa bàyyi xel loolu mat a bàyyi xel jëmmi yàlla jàng na mu màggee ak na mu màggee na mu kawee suñ sëriñ bi teewul ci jotaay ba aw turam nga xam ne wax na ne maam malaaka yi duñ lekk duñ naan safaanu yooyu duñ ko def te dara waralu ko lu dul maam sàbbal seen borom rek moo leen suurloo di leen mandiloo cey Sëriñ Tuubaa nga xam ne duñ tur ndox duñ def dara te léegi lépp ñu ngi amee ci sàbbal seen borom ngir neex gu mu neex waaw kii nga xam ne nag aw turam lañ déggagun ca péey booba waaw tax ñu doyal ca kooka bay sàkku ca kooka ngir dem siyaare ji ki nga xam ne aw turam moo àgg foofa di borom Tuubaa te moom sax li mu wax dane suñ bokkee benn jotaay mel na fee moo yàlla bokk guñ jotaay waaye da koo tudd rek du ko tudd ku may tudd di tudd waayam waaw xamuma mbaa xamul waayam ndax su ma xamoon wala ma xam waayam du ma tudd di tudd waayam jeex tàkk kon ndagate sëriñ bi fu mu dugg rek kooko ñàkk waaw fu mën a dugg rek waaw ak lu mu fa fekk rek kooku day daal di ñàkk waaw moo tax mu ne kon mu génn ci xel yi génn ci xol yi ba làmmiñ yi sax doon ko tuddati suñu maam Cheikh loolu sew la waaye ba tey dañuy wéy ci kenn ku tedd ki ba tey ci kenn aji màgg ji ndax dañoo wax ne waxtaane ko moom sëriñ bi maanaam daa nekk loo xam ne ku tedd ki moo ko waxal boppam ndax wax nga ko léegi ci sa biiri kàddu bi ngay tàmbali jotaay bi ñoo ngi doon ko teewlu ànd kook yow boobu ñu ngi ci yoon wi nga ne sëriñ bi moo wax ne def na ak yàlla ñetti jotaay te jotaay yooyu mu def ak yàlla lam laaj yàlla ak la ko yàlla tontu lenn la te moo di dana ko mbooloo mii nga ma booleel nga xam ne tàggan nga seeni xol ba su ma nekkoon ci ginnaawum ndox donte dañuy lab ba jeex danañ ma fa fekk su ma nekkoon tamit ci ginnaawu tàkk-tàkk donte dañuy lakk ba jeex danañ ma fa fekk dama bëgg nga wax ma la gën ci ñoom ma wax leen ñu koy def ci la ko yàlla ne ko xanaa du mbooloo mi ma la booleel mu ne ko waaw mu ne ko gisuma la gën ci ñoom lu dul waxtaane sa jëmm ji ndax waxtaane ko man yàlla ci laa ne te loolu day feeñ ci wax ji kon nga jàngee ci ne yàlla dara rëyut ci moom dara maggut ci moom lii ñuy wax nag danoo bëgg ñi nga xam ne dañoo indi am njàng di ci sukkandiku yàlla moo wax ne moo santaane julli waaye julliwut moo santaane woor waaye wóorul natt asaka yàlla ko santaane aj màkka yàlla ko santaane waaye si mam Cheikh mosuñoo dégg ñu ne yàlla ma ngi julli
mosuñoo dégg ñu ne yàlla ma ngay natt aska déedéet léegi sëriñ bi ne la yàlla day lam nekkee weesuwut di ma waxtaani ma waxtaanee di ma waxtaane man sëriñ bi ndeysaan ci waaw waaw ndax loolu sëriñ moom moo ko wax te ay waxam moom daa am lu mu benn mooy sikk sàkk ndax boo demee sa tarjumaani minanul baaqil qadiim ma nga ca wax naan laa yasukku fii kawniha kama katabtu ila kafirun nga xam ne ni mu ko bindee képp koo sikk sàkk ku ne rek ab yéefar nga daa wax ne wa innahu jaala maa katabtu kama katabtuhu wa maa katabtu ni mu ko bindee rek noonu la ko yàlla defee noonu la ko yàlla defee jeex na tàkk. nga xam ne nam ko waxee ne yàlla fu mu toll di ma waxtaane man sëriñ bi ci la dëkk loolu mën nga cee jàngate kon naka tey yàlla li mu wax ne hayyun laa yamuut maam kuy dund la te du ko te du faatu ci biir waxtaane gi muy waxtaane Sëriñ Tuubaa ca la loolu amee ci la loolu amee ndax suñu maam Cheikh dégg nañ ci xissa yi waaw ñu wax ne ku baax ki moo wax ne jotaay buñ toog di ko waxtaane képp ku teew ca jotaay ba képp koo xam ne teew nga ca jotaay ba teewal jotaay waaw diir ba nga fa toog bokkut ak ci sa dund dañ koy pause dañ koy poos léegi ñu ne la yàlla daa sax ci waxtaane borom Tuubaa waxtaani borom Tuubaa kon mën nga cee jàngate ndagate sax gi mu sax ba du faatu mooy saxoo gi mu saxoo waxtaani sëriñ waxtaani borom Tuubaa waaw loolu da nga ñu ciy da nga ñu ciy dikkal waaw ndax fi mu doon nii waxtaani sëriñ bi day dundal ak ruux te ni nga ko waxee moom moo wax daan ne bépp jotaay boo xam ne toog nañ fa di ma waxtaane jotaay booba ba muy jeex ña toog di ma waxtaane bokkul ci seen dund dañ koy pause kon yàlla mi nga xam ne xay wen aji dund la kon mën nañ ne dundam googu ci jotaay waxtaane borom Tuubaa ci la koy amee ci waxtaane sëriñ bi waaw waxtaane sëriñ bi waaw ndeysaan cey ndax daa nekk loo xam ne day farata ci murit waxtaane aji màgg ji day farata ci murit cey côté de te noonu ko yàlla waxee ba wax daan ne dara gënu ci ñoom loolu fuñ toog di la waxtaane di la waxtaane ndax man mii ci laa nekk da ko jotegal daane ko fu ñu leen waxtaane fu ne danaa ne fa tiim ak samay waamee xewal di leen ko sotti li fekk bàyyiwuñ du ma bàyyi yor na te noonu yàlla def noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def Yonent bi sallallahu ndax sëriñ Seerihu Ture bu Cees ndeysaan. ndeysaan yàlla fi yàgg ci wér lool wér na murid bu ne xam na ko ci ak bëgg borom Tuubaa cey ku tedd ki sëriñ Seerihu Ture moo wax daan ne Cheikh Abdoulaye da koo mos a wan ci kataballahu tabaraka wa taala yooyu nga xam ne sëriñ bi moo ko defal boppam wér na daane ko da ko cee mos a wan ñaar yoo xam ne benn bi Cheikh Abdoulaye da ko génnee xool ko ba noppi bi nga ko xoolee daal di tàggale ko sagoom cey moom Cheikh Abdoulaye waaw moom Cheikh Abdoulaye daal di koy wan sëriñ Seerihu Ture sëriñ Seerihu Ture daa koy xool daal di turi xewal cey nee Cheikh Abdoulaye daal di jëlaat beneen daal di koy xool moom Cheikh Abdoulaye tàmbali di turi xewal di tuuri xewal moom Cheikh waaw Abdoulaye mais bi noppee wan ko daa ko wan sëriñ Seerihu Ture sëriñ Seerihu Ture nee na moom da koo gis rek daal di tàggale ko sagoom nootu oh ci katabalaax yi waaw ci karabal la kon Sëriñ Seerihu Ture xanaa suñu maam Cheikh katabalaax yooyu doy na waar yéeme kon doy na waar lool ndax ñu négg ni ko rek ndax nga xam ne ñaar la ñaar la waaw ñaar la ci génne ndeysaan waaye ñaari sax sëriñ Seerihu Ture nangu wax ñaar yëpp nangu ta wax ñaar yëpp moom si maa bi ci gën a garaaw mooy bu mujj bi bu mujj bi waaw Cé. waaye bu njëkk ba la wax bu njëkk ba la wax bu njëkk ba la wax ndax dane bu mujj bi du ma leen ko wax lam ci bind duma leen ko wax waaye bu njëkk ba lam ci wax mooy dane suñu maam Cheikh bala nga dikk ca lam wax ci bu ñoo ngi bàyyiloo xel murid yi ne leen ñoo ngi ci seen jotaayu kennal borom Tuubaa képp ku ñëw rek mën nga ñoo fekk ca kaw waaw suñu maam Cheikh yaa ngi woon ak ñun ci kataballahu yi nga xam ne suñu Saliou Touré moo ko wax waaw. ne Cheikh Abdoulahi Lahat moom borom Tuubaa la toogal mu wan ko ko wax nga nu ne bu njëkk ba la wax ne moom lay wax waaye bu mujj bi sëriñ bi wax na ci loo xam ne du ko wax du ko wax suñ maam Cheikh kataballahu gu njëkk googu lan la ci suñ Tuubaa wax ci waaw si Mor lu wax ji doy day war na yoo xam ne moom fi mu ne nii li may yéew mooy bu mujj ba lan la ca war a wax ndax bee rek moom dafa doy war ndax dane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa yàlla ne ko ki bind mbind mi muy borom Tuubaa li des ci àdduna bëggatuma ci diine ji ku fay waxtaane lu baaxu suñu Tuubaa yi yonent bi moo wax loolu waaw moo wax loolu yàlla moo wax yàlla ne ko li des ci diine ji waaw bëggatuma ci dégg dara lu dul kuy waxtaane sëriñ bi nga muy bëgg waxtaane sëriñ bi nga xam ne moom li mu bëgg lam sàkku ca yàlla mooy ñuy waxtaane Sëriñ Tuubaa loolu képp la sàkku te kon moom la bëgg kon ndakate luñ waxtaane ak kun waxtaane ku dul borom Tuubaa amul njariñ sànq suñu jëf la sànq suñu jëf waaw ndax waaw noonu ma ko waxoon daane ko def lu liggéeyal ñu sànq sa jëf waaye ko def lu waxtaane ko it sànq sa wax
moo tax si maam may wax fan yi jàll ci benn bayit boo xam ne sëriñ bi da ko waxoon ci tasoodu siqaat ca xabu wu mujj wa mu naan wajtani bu majaale sa saqaawa mooy na ngeen peeg moytandiku jataayu texee digga ma ne leen jataayu texee digga weesuwut jotaay bundul waxtaane sëriñ bi wér na jotaay bundul waxtaane ku tedd ki na nga yëg ne jotaayu texee digga la ndax gën gi mbindeef nga si maam si moom nga wax de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën gi mbindeef ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi moo wax loolu ki nga xam ne bi ñuy nee naan bi ñuy sàkk diine ji moom moo tax kooku moo sàkku ci yàlla daan ne ko li des ci diine ji bëggatumaa dégg ñu ciy waxtaane kenn ku dul Sëriñ Tuubaa ci kataballahu te sëriñ bi da ko bind kon si maam Cheikh jot na nag ñu bàyyi xel sëriñ bi dafa jot na ñu bàyyi ñëpp dafa jot waaw jot na ñu bàyyi lépp jàpp ku tedd ki képp ci lépp rek negam moom mooy aji xew te du xewi te moo gënal ñëpp jot na nag ñu koy kennal moom sëriñ bi kon sëriñ Mor ñoo ngi ci jotaayub kennal borom Tuubaa kennal sëriñ bi te sëriñ bi daa jiitu mooy noonu ma koy faral di waxee rek waxuwal qadiimu maa lahu bidaaya cay Sëriñ Tuubaa moom borom Tuubaa mooy koo xam ne amut ab tàmbalikaay wasu baqaa in maa lahu nihaaya moom borom Tuubaa boroomu des la mooy la amut ab yemukaay ci gàttal daal sëriñ bi la bidaaya wala nihaaya wasul xilaafi lil barriyati maa ku weetoog ku maam wuuteeg mbindeef yi la ku wuuteeg mbindeef yi la tafarra dal fardul lësi lii xamaa kon dëgg wéet Sëriñ Tuubaa moo ko def ndax loolu sëriñ bi daa wax ne yàlla ci boppam moom moo ko wéetal subhaana man bil mulki qad tafarrada waaye waxaadali maa xaadali wa afrada kon baatu tafarrada day ñëwaat foofu noonu waaw te maam bu ñu xoolee ci li am xel maanaam nga borom xel yi wéet Sëriñ Tuubaa képp moo ko mën a def ndax fii koo fi mën a jël bis day ñëw day juum waaw bis day ñëw mu juum ak ku mën a doon ci nit ñeeg ba ci yéenante yi jiitu woon ba ci ñañi bañu tudd sax ñëpp dañuy juum ndax kenn ko ne soo génnee dangay xool danga gis loo xam ne def na ko mu wóor la ne kii fii dafay juum waaye borom Tuubaa mooy koo xam ne sarafat musta juum déedéet xalimaam du juum du jaawale du fàtte du dox di gestu kooku moo mat wéet googu ñu la wax day ñëwaat foofu day dugg ci biir du dox di gestu du dox di wiccax loxo ndeysaan kooku du wokkatu déedéet kooku du nelaw déedéet kooku du lekk déedéet kooku du tëdd si lal déedéet si ma kooku mooy koo xam ne lim ak dundam ci sayir maam bu fekkee kuy dund la ñu ne la dund na juróom-ñaar fukki at kooku juróom-ñaar fukki at yooyu suñ ne limalee lim fi seexal da nga naan kii seexal la fi nekke woon seexal képp la fi nekke woon si man de man li ma seex yi man daa bëri ci man daa bëri lool man bisu jot damay dégg maanaam mag moo xam ne maanaam mosuma ko dégg daal te maam noonu nag lañ ci wéyee ba àdduna tukki rek su mor kooku mooy koo xam ne buñ la indilee lim bind ci xasida nga ne kii bind la fi nekke woon man de li ma jaaxal mooy bisu jot damay gis xasida goo xam ne mosu koo gis waaw te li ci gën a doy waar mooy bind moom si mor bu ko daan bind eggoon na ci gaawaay goo xam ne da daan yónni mag aw kayit ne ko demal nga jëndali ma kayit waaw mag moom bu demee jënd kayit yu bëree loo xam ne bu fekkoon ne ñun ñi la ci gàttal war nañ ko bind ay at loolu doo ko jeex te mag moom bu ñëwee rek bu ko tegee si mi da ko joxe ne ko delluwaatal te ba maam la muy gaaw dana fekk sëriñ bi dana noppi bi lu yàgg ba taxaw di ko séntu ci gaawaayu mbind bi Sëriñ Mbay Saar nee na bis maa ko bett nee na muy bind moom ku tedd waaye nee na Sëriñ Maam Cheikh ci kenn sëriñ bi rek ci kennam ak sëriñ bi ni mu kaweem xel nee na dama koo fekk muy bind moom ku baax ki nee na fukki baaraam yi nee na baaraam bu ne téye na xalima Sëriñ Maam Cheikh benn baaraam nan la mën a téye xalima loolu moo jaaxal ñëpp si Mor ak Sëriñ Maam Cheikh bu lijjantee ba téye xalima gi beneen baaraam ba nu muy def nan lay def ak tamit maanaam bu yëpp bu téyee maanaam problème mu bind day am moo tax jaxasoo day dugg ku tedd ki xajut ci xel xajut sumu xel lim daa xajut sumu xel
loolu waxoon daal ne haahuna maa laa yuktabu say sëriñ bi ni mu ko waxee woon noonu dikkal ma ci mu gën a leer waaw haahuna waaw maa laa yaktubu wa maa laa yantexu bal yoon daa njëkk wax ne law xalima naasu maa huna ay bu nit ñi xamoon li ci man la giñ naa baadaroo dañuy gaawantu ila talabihim ci sàkku si ko walakin waaye lamaa jahiloo réere li fi man moo tax talaboo xëyroo ñuy sàkku ji leneen nga yégee ni ci ne suñu maam si nga xam ne sëriñ bi daa wax ne ñàkk a xam li ci man moo tax ñuy sàkku ji leneen te yëguñu ne la nekk fu ne leneen loola daw na wut si ma man Sëriñ Tuubaa kon jaaxle dina am lan la Sëriñ Tuubaa wax ne bu ko nit ñi xamoon danañ gaawantu ci sàkku si ko mu ne la daa nekk ci man loo xam ne laayu ko tabb suñ maam Cheikh li nga dégg ñu koy jàngale ci téere yi bokkut ak li Sëriñ Tuubaa di wax ak lan mu ne wa maa laa yantexu du làmmiñ du tudd bal yoxraf man sëriñ bi maay xool ku ma soob ma xamal la ko maanaam xilmul xaybu lay doon maanaam lu nëbbu lay doon lu kumpa lay doon ci sëriñ bi suñ maam Cheikh sëriñ bi daa wéet daa beru daa beru ci lépp ndax foo mën a jël rek fu ne dafa beru ndax fi ma tolloon noonu mooy buñ la wanee xas de daa naan kii bind la fi nekkee woon cey sëriñ bi waaye léegi buñ la indilee waxtaan yi tomb yi nga ne kii tomb dafa nekkee woon cey ko baax kii buñ la indilee julli nga ne kii julli la fi nekkee woon cey sëriñ bi suñ ne laa waxtu wu ne daan na ko solal mu yees nga ne kii kon solo ko simmi ko la fi nekkee woon ndeysaan cey moom daa mat ci lépp ci ak matam nekkul loo xam ne dafa matoon ba di digg jamono mu ñëw di ko mottale yooyu ndeysaan daa mos a mat maam ci mat moom mooy mat maam moom mooy mat moom jëmmi matam googu si maam Cheikh sëriñ bi ndax yëngi ne bi muy dem ci tukki bi daa bind këyit yu baree dajale ko jox ko maam Cerno ne ko ku ñëw am lu muy laaj yëkkatil wa féete kaw jox ko yëkkatil wa féete kaw rek jox ko loolu ci matu ku tedd ki daan na ko bu demee ba ci këyitu mujj wa da nga ma gis nga xam ne nit day ñëw ci maam Cerno boobu sëriñ baa ngi ci tukki bi ñëw di ko diis aajoom ci digg gi mu digg ndigalul sëriñ bi day dem jël këyit wa féete kaw rek jox ko su ko joxee su ko xoolee sëriñ bi da naan ko diw sàngam moomu day aajoy sàngam moo ko fi yëkkati loolu nga xam ne nag moo ko fi yëkkati boo demee barab sàngam maa nga fa yëkkati nga jox ko te loolu di ko gutoon ci ak matam moom sëriñ bi te da koo bindoon rek nga xam ne ku ñëw këyit wa nga fekk day fekk sëriñ bi bind ci yow la yëkkati da nga xam ne moo la yëkkati yow ba noppi wax ko maam Cerno ne ko yitteem jooju nag nangam ak nangam moo koy faj waaye suñu maam Cheikh la ci gën a yéeme mooy këyit wa mujjee nga xam ne wa mujj ba kooka ñëwee ba maam Cerno jox ko lan wax ne sëriñ bi ñëw na sëriñ bi agsi na mooy koo xam ne ay waxam mooy noonu ma koy faral di waxee rek nee naa leen sëriñ bi lu mu xas a wax lu mu waxagul la ñuy wax Cheikh Abdoulaye daa wax ne lu mu la wax moom sëriñ bi bu sab gis leeree boo demee lawul mahfuz da nga koo fekk boo guddee fan tamit teg ci sa bët te moom daa waxoon daan ne dindi suñuy wax taxan maam lépp asamaan si nga taxañ ko sëpp ko mu taxaw lem suuf si taxañ ko sëpp ko mu taxaw moo gën a yomb dindi samay wax waaw taxañ asamaan si waaw ba sëpp ko lem suuf si ba sëpp ko moo gën a yomb dindi samay wax waaw moo tax ma ne leen sëriñ bi lu mu xas a wax ñun waa adduna génn ma ci kenn tey ku baax kii waa alaaxira génn ma ci kenn ñu maase ne du fi amee ñu fen ñëpp bul génn kenn ndax mor mosa daan ko daan ne lam ma wax te gisaguma ko lam ma wax ma gis ko lam ma wax te gisaguma ko laa gën a gëm daan ne su ma yoroon kaasu café ba mu wóor ma ne lii ma yor kaasu café la la ma sëriñ bi wax te gisaguma ko loolu laa gën a gëm ci kaasu café bi loolu mooy gëm-gëm loolu mooy ak gëm-gëm ñoom dañoo amoon tawfeexu sëriñ bi tawfeexi ku tedd ki waaw kon suñu maam Cheikh jot na kon ñu bàyyi xel sëriñ bi te gën a wóolu Sëriñ Tuubaa waaye suñu maam Cheikh day mel ne ñoo ngi ci mujjantalu jotaay bi di leen xamal ne murid yëpp ñoo ngi ànd ak yéen jotaay bi day mel ne jotaay bi àgg na foo xam ne murid yi ñëpp kenn mënut a téye sa bopp waaye li naan sëriñ bi mooy li nga xam ne togg la goo xam ne day yokk ak xiif muy lekk gi nga xam ne waxtu wu jot boo koy lekk di gën a xiif di naan gi nga xam ne
boo koy naan di gën a mar waaye negam sëriñ bi mooy ki nga xam ne du jeex waxtu jot suñ ci waxee ëllëg bu ñëwee waxaat ci leneen lu ëpp loola lu kawe loola lu bees tàq te sëriñ bi daa yaatu ci lépp daal kon sëriñ Maam Cheikh su ko defee dañ lay bàyyi nga tàggatoog mbokki murid di ñu wàcc jotaay bi di leen joxaat dig daje ba ëllëg ñu ñëwaat ak yéen ci seen jotaayu kennal Sëriñ Tuubaa moom nag nu ko neex lay dikkee moom jotaay bi ñi m'intéresse daal moo ñi ca kaw rek waaw suñu Mor kon kaddu yi dañ koy wàccee rek ci suñu bis bu màgg bu tedd boobu ñu dëgmal cey màggal gi nga xam ne mooy màggal Tuubaa man de si Maam Cheikh màggal gi man waxtu jot dama ciy xalaat ndax damay digg loolu waxi wolof la waxu wolof yi laa digg ñu koy wax ñu ne koo xamul noo koy def nam la defa tax waaw te ku tedd gi nam xool ni mu la def loolu kay bisam bii nii loolu maam ni mu ñu def moom waaw moom aw lemmiñ mënu koo tudd xel mënu koo xalaat moom daal mi ngi noonu rek cey ku tedd gi moo tax nag bisam bii sago lu toll ne tarafatul xayn ni waruñu ko cee am ci sago moo tax yàlla moom mu doon naan man ci waxtaane borom Tuubaa fi noonu ne si Mor yàlla ak a ñàkk sago ci sëriñ bi ba ñàkk sago ci léppam ma xam ne loolu koy xamal sëriñ bi mooy xisa boobu mu dox naan koo xam ne ci baaxam nañu jël soo demee ba war a faatu wooye fa la ci métti dee nam demee boo yeggee ba ci togg ya dane dafaa teg ay togg yoo xam ne ay xejjam la fay toggal daane bang bu ne dañ faa bind turu borom ku fa mën a toog wala kaana nabiyyan donte ab yónente la su borom ñëwee da nga wàcc daane waaye man Ahmadu de sama waa kër bu ñu ñëwee toog kenn du leen wàcc si Mor foofu da nga fay xamee ne yàlla ku ñàkk sago la ci waa kër sëriñ bi ci ñàkk sago googu mu ñàkk sago moom yàlla sëriñ bi daa bind ne ayatu rabbi kalkal yi tasurru neexut ba neexut waaye yow yàlla ca aaya alxuraan yi damay pégloo mu ne ko wa maaliki kulliyati yasurru yow Sëriñ Tuubaa waxuma ñu toog di la waxtaane waxuma ñuy toog di jàng sa xasida yi loolu laal ci yow rek yëgal ne man yàlla bég naa dama bégloo ku la tudd ma bég fu lay waxtaanee ma bég loolu laal ci yow man bég suñ tuddee sab tayla bi ma bég ndax yëg nga ne maanaam jëmmi yàlla maanaam Sëriñ Tuubaa lay bégee yàlla Sëriñ Tuubaa lay bégee moo tax bisam bi amu ci sago moo tax si masaaga di wax ca way wa naan keroog la yàlla di yebal malaayika mu tudd waali muy wisit màggal ga cey Sëriñ Tuubaa ngir xam ña fay demit ngir xam ña fay demit ngir xam ña fay dem ngir yàlla ak yonent ba cey damaa fàtte bi dina ko waxee daal waaw xam naa Cheikh Joxaane moo ko xaw a sopp moo tax ma xaw a jeggal waaye daal li nga dama ko wax ba mu dellusee fa yàlla ba bëgg xibaar waaw ngir xam ña fay demit ngir yàlla ak yonent ba ak gaa yi fay defab safaan ci Bàmba ngir boobu maam yàlla daa yebal waali mu dem ngir xam ba xam gaa yi dañuy dem di màggali ngir sëriñ bi nga xam ne màggal gi lañ ciy jàngatee mooy ku ne di yebal sa délégation waaw ñii ba xam dañuy dem ngir caaxaan yi ba mu demee nag ba ñëw ba gis ñi nga xam ne dañu faa dem ngir sëriñ bi képp tax ak ñi nga xam ne dañu faa dem ngir caaxaan bi mu ñëwaatee ci yàlla bay bëgg a xibaar moo tax mu ne bay bëgg a xibaar xaaral balaa loolu jàll nga xam ne yàllaa ko yebal mu ñëw di wisit màggal gi muy ñi nga xam ne dañ fiy ñëw ngir sëriñ bi képp ak ñi nga xam ne dañ fiy ñëw ngir ak safaan bi mu agsee ci yàlla nag bay bëgg a xibaar foofu nga nekkoon wóyal kon waaw mooy ni nga ko waxee rek keroog la yàlla di yebal malaayika mu tudd waali muy wisit màggal ga ngir xam ña fay dem ngir yàlla ak yonent ba ak gaa yi fay defu safaan ci Bàmba ba mu dellusee nag ci yàlla bay bëgg a xibaar mu ne ko man jéggali naa seen bàkkaar nga xam ne dégg nga ne su Musaa ko waxee bay bëgg a xibaar nga xam ne xaaru sax mënaan ko si mortaar ci am dafa nekkoon di sant ak di maam def ni ko suñ bëggee suñu maam sax ñu noonu fa di caaxaan muy wax loolu de daa tàmbal rek mu ne ko jéggal naa seen bàkkaar amatul wax mu ne ko diw sàngam mu ne ko mu mel ne ku dëgg bopp daal eggale ne ko diw sàngam daan ne ko diw sàngam defoon na nangam boo bërëb sàngam mu ne ko moo xam nga xam yàlla boobu baatu moo xam la ko jël la ko jox te ko daan ne ko ab yoolam daan na ko ab yoolam ma nga ak diw sàngam ci darajay diw sàngam ak bis sàngam kon Mor
diw sàngam ak bis sàngam foofu la ñuy wàccee kàddu gi ba beneen yoon ba beneen yoon kon sobee sëriñ bi wal tuf bina xaw wi naa wa kun lana wa hab lana xusnal xitaami rabbana wa salliyan ala ala nabi nabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimi waliyu ya rahmaanu ya rahimu ya hayyu wa ya xayyum ya mukrimi ya naajaaka hamdukal xadiimu saasala musalliman ala musaxsihil xula barke borom